Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs lañu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15000 francs loge 25000 francs annexe loge 75000 francs cey Baye Ndiaye jërë ngeen jëf mbokk seen affiche ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare le 16 février la amateur yëpp di xaar combat bi ñu tëgg nag moom moo ko waral Albourakh Events moo ko tëgg war a dox ci diggante Ama Baldé ak Franc ngeen gis ni nag instant bi làmb ji yaakaar naa ne Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaanee coowu làmb bi foo toll moom la ñuy waxtaanee combat bi nag moo toll noonu ñaari mbër yi toll noonu structure bi nga xamante ni moom moo tëgg làmb ji aussi toll noonu le 16 février la am na yeneen grand combat yoo xamante ni war na am ci bés boobu noonu su ma la limalee Lac Rose ak Liss Ndiago limal la caatu yof ak ki nga xamante ne moom mooy doomu dangu ñang baal war fa bëri aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Ndandi Fall soq bu ndaw di poulain war a bëri aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Mbacké Faye di poulain wu Franc maanaam guerre moom day saf mondial moo tax Baye Ndiaye doxale noonu tey nag Ama la ñu dalal fas yéene waxtaan ak moom ci loolu noonu nuyu ko bu baax a baax di ko ziare bàyyi ko mu nuyoo ñu koy seetaan di leen wax aussi actuellement ñi ngi jaay code yi ci seen affiche.com code QR boobu noonu ngeen di gis bu ngeen ci scanner rek di leen di yóbbu directement ci seen affiche bu ko defee ngeen mën a jënd seen i code di xool ay entraînement wu Ama Baldé di gis ay shootingam waaye di gis aussi li nga xamante ni moom mooy waxtaanam ba le 16 Ama maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar bàyyi la ko nuyu ngi lay bëgg. waaw Lamine ñoo lay fay ñu lay ziar yow tam bu baax a baax doo jox sa wàccuwaay waaw ginnaaw ma ñu sant yàlla rek julli seen bi di sant yàlla bu baax a baax di sant sama ñaari waajur ñaan sama papa yàlla na ko suñu borom xaare àjjana sama yaay yàlla suñu borom baax ba mu gën a fekkee sama njëriñ. amiin waaw di sant waa Pikine bu baax a baax bu ma jógee di leen sant bu baax a baax di leen fuñ jógee. waaw di ñaanal sama sëriñ sëñ Abdou sëriñ Saliou Mbacké yàlla na ko suñu borom yokku leeram yàlla suñu borom taaf ko si barkeem. waaw ñun ay taalibe sëñ Fall la ñooy suñu weer. di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbacké yàlla na ko suñu borom defal jàmm ak jabaru sëriñ Fall yëpp. amiin incha allah sëñ Tako Mbacké sëñ Ateex Mbacké sëñ Ateex sëñ Afia ak njabootu maam Cheikh Fall yëpp sëñ Fall Mboro borom Mboro maa leen nuyu ñoom ñëpp. di nuyu sama famille yaay waa Medina surtout maa lébu yu fukki penc yeeg ñaar yëpp maa leen nuyu di leen sant bu baax a baax. waaw di sant waa Pikine bu baax a baax di nuyu nag njabootu làmb. di sant amateurs yi waaw na leen la seen ñoo koy pare bu baax a baax di ñaan yàlla nañ si fa yàlla yóbbu jàmm ak salaam. combat bi dafa mel ni jàppale ko combat Pikine kese mais dafa mel ni da nga ci dugal Medina sa nijaay dafa mel ni da nga bëgg nag sentir leen dëgg-dëgg ci combat bi. non si ñoom mosuñu maa bàyyi wax dëgg yàlla waa Medina saa su may bëree wax dëgg yàlla ba ma bëree premier combat ba léegi wan nañ ni sama deret lañ wan nañ si ay famille lañ wax dëgg yàlla mosuñu maa bàyyi maa ngi woo sama famille yaay ñëpp waaw di woo fukki penc yi di woo nag waa band ba waa Wakaam Jaayeen maa ngi woo band ba fépp fu lébu nekk rek ak xaal pulaar ak pël yeeg ñëpp maa leen woo di leen sant bu baax waa di leen woo sama làmb bi. tension combat bi fi mu egg nii lan moo ko fa yóbbu Ama dayo combat bi nit ñi ñëpp di ko waxtaanee coow li bari ci. non ñun ñëpp ay champion lañ xam na man sama bis mënul yomb Franc tamit bisam mënul yomb loolu dong la. mais tension bi nag moom la gars yi gën a remarqué am na ñu dem sax ba naan face à face jaratu ko combat bi jar na ba pare. dafa bari coow. loolu waaw lamb dayo bi la rek dayo lamb bi rek moo demee noonu. dayo lamb moo demee xam nga par exemple mbër yi moom seen yaram buñ tàngee xam nga ñu gën a gisante boobu ba léegi il faut ñu wane seen bopp rek loolu la. comprendre loolu dong la. loolu dong la def ngeen première jàkkaarloo arène nationale mujj leen a waxante. lan moo tax jour boobu yéen ñaar waxu leen ci géew bi ngeen waxante comme ni ko Balla ak Siteu defee. non kon da xam nga kon lamb kon dafa bëri léegi ay am de tenue yi
ñoo leen nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay surtout maa commissaire Pikine bi maa ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom defal jàmm wax dëgg yàlla gis nañ ñu mu taxawoo sécurité Pikine yëpp bu mu ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko dafa yokk merci xam na boobu am na tani ñooñu te c'est normal xam na ñu bañoon lu déborder rek moo tax ñu kii ñu ñaan ñëpp suñu yaram yi tàng rek loolu dong la mais dama gis benn moment fu mu taxaw rek nga harcelé ko fekk ko fa jour boobu noonu lan la dafa am loo doon natt non dara dañoo gën a gis dañoo gën a gisante rek xam na da nga ko namoon waaw dañoo nëmban ñu waroon nëmbanteku en plus tamit suñu combat dañ ko war a jaay xam na tey ñooñu comme ça ku su mel ni Balla Gaye ak Siteu ñooñu ñaan yàlla na Balla Gaye yàlla na ko suñu borom defal jàmm comprendre combat boo xam ne la lu mu des bëri na te boobu léegi combat boobu lañu coow ñu ñëw jaay suñu bis rek loolu dong la tey kon lu ma lay wax rek ñu nag waa Parcelles kon lu gars yi di wax ay adversaire lañ làmb moo ñu boole nekkuñu ay noonu nekkuñu ay ennemi tey su ma nekkoon fa ay noonu waa Parcelles la wala noonu Franc kon du ma ko may du ma bëre moom xam nga ñun ñoo far suñu yaram yëpp ñoo tàng xam na am na ay waxu supporters yoo xam ne comprendre bu ko gars yi dégg-dégg ba yóbbu làmb fenn fu mu war a egg maanaam Franc ala kulli àll dañuy laalante comprendre suñu yaram tàngoon man ku ma gis sax xam ne man melu ma noonu signature dangay gis ma war def lu ma war a def comprendre bis bu nekk rek bis la derby Pikine phase bu njëkk loolu lañu doon wax mais léegi dafa mel ni derby bi Pikine Parcelles la de waaw c'est que tamit Parcelles wax dëgg yàlla ay champion yu bëree fa nekk Pikine tamit ay champion yu bëri fa nekk comprendre c'est normal buñ tëkkoonte bëri waaye nekkuñu ay adversaire ay tàkkusaan yoo xam ne dañ ko war a bokk adversaire yi ne fa ñu doon ay champion trop ñun tam ñu doon ay champion trop te ñaari champion yi rek ñoo war a mën a daje maanaam mayante xaalis daal ngeen waaw voilà merci ne poñante bi bu ngeen poñante ko non dañoo poñante rek wax ko mën a ko nëmmoon naa la mën a maara loolu dong lañu wax da nga ko poñe ni ko nëmmoon naa la waaw ñun tam mën a ma maala raw mais nëmmoon naa la lan mu la ci yëkkati baaraam bi nëmmoon naa la mais nëmmoon naa la bi ko nëmmoon naa la rek moom duma waykat mbër laa nëmmoon naa la loolu dong la ama yaa ngi nax de loolu dong la nëmmoon naa la moom yëkkati baaraam amu ci non si waaw baaraam bu joxoñ ba mu wax la non wax la dama ne gars yi nëmmoon naa ko rek loolu dong la mun la lan mun a ma maala raw waaw loolu dong la benn instant taxaw na nga dem fekk yi ko mu wàcc di la tibb noonu foofu tamit da nga doon natt da nga doon natt non natt moo ko man dama parce que nee na policiers yi moo tax sinon loolu doon yéen daf ma doon yëkkati parce que waaw mun na nekk de wax dëgg yàlla mun na nekk ñoo ngi koy ñaan daal yàlla na ko suñu borom defal jàmm si préparation yi mu nekk yëpp yàlla suñu borom suturaal ko ba bis ba am na ñuy wax ne instant bi Ama Baldé day jéem a dox ci xelu Franc foog mu jéem koo napp parce que loolu la am ci combat bi genre wax yooyu boo koy dégg aussi waaw mais làmb noonu la làmb ku nekk sa adversaire noo mën a doxee si maayinam tey sama adversaire xam nga koo xam ne moo ñu dem di la liggéey pour na bañ a nekk si jàmm comprendre muy man muy moom kon ba suba ko moom du ma may jàmm du ma ko may jàmm loolu dong la kon instant bi da ngeen di liggéeyante waaw ñun ñëpp moo ñu may yóbbu maa ngi koy yóbbu ñuy yóbbante yow boo ko yóbbee looy wax boo demee dara nañu yàlla defal ñu jàmm rek xam ne ni ku nekk dangay ñaan sutura rek am na àllaaxira mais kenn du ci yéem a liggéey sa morom pour non dof ak yooyu wala mu feebar non nekk moom moom ko boo gisee sama interview yëpp tout le temps rek lu may njëkk a wax yàlla na ko suñu borom defal jàmm waaw ngeen defaat beneen jàkkaarloo amoo 2STV loolu nag yaakaar naa ne mooy li gën a indi coow ba waraloon CNG convoqué leen yéen ñaar ñëpp barki démb li amoon 2STV ndax am nga loo ci réccu non tax boo gisee man boo ma ñëwee 2STV gis na boo xoolee man lu ma ko defoon stade rek la ma def foo gis su ma jógee di fecc sax du ma may ma fecc ak yooyu dara kon man daw naa daw ba sonn comprendre boo gisee action bi lu mu amee avant bàyyi di ñëw sax man xam naa ñu ma àndal moo tax ma doon profité pour jóg comprendre loolu ñu ma wax am naa droit sànni suuf wala aw ma droit man bu ma ko doon laalale man moom plusieurs fois laalante nañ su fekkee dafa am leneen lu ma koy laal naa ko foofu bu yàgg waaye li ñu ma wax teetal sànni ko suuf am naa droit def ko yow li nga ko sànni laal ko ci suuf non suuf laa ko sànni boo leen gisee interview yu neen xool vidéo yeeg yooyu yëpp comprendre moom daanaka man avant may sànni sax moom sotti na ma ndox bi xam na non sànni nga pare moom mu sotti ndox waaw non waaw maa njëkk ba maa may sànni da ngay xam ni kon tey mooy loolu boo xoolee xoolaateen vidéo yi bu baax a baax mais yow rëccoo ci dara coow li amoon foofu non lan laa si rëccu xamal doomu aadama moom du am doomu aadama booy rëccu làmb la dañoo fay pour ñu yëngal dañoo fay pour ñu kii comprendre na amul dara loo xam ne maa ngi ko si rëccu dóor bi nga ko dóor kan maa ne dóor bi nga ko dóor sax non man tamit dóor na ma koo bi dal na ñaar ñëpp ñoo dalante ko dóor ma dóor ko waaw comprendre loolu donc la mais yow da ngaa dóor Jacob dóor ah paa bi ñëw dóor paa bi dóor waaw waaw mais noonu la xëy na seen yaram a tàngoor rek moo amoon naa ay éléments yu nekkoon foofu ah mais éléments yi est-ce que am nañ accès foofu noonu parce que gis nañ paa bi policier bi moo ko may mu jàll soq kii
Jacob police bi moo ko mën mu jàll paa bi doon def signature. si. wala yow yeneen élément nga bëggoon ñu dugg ci ñoom non ba non bëgguma kenn dugg si ñoom ñëpp samay waay lañ ay Maguette Faye Mbacke Faye ay Ndiak Mbaala ñoom ñëpp samay waay lañ samay nig lañ. même buñ déggantewul gisante am naa yéen si ñoom. parce que ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ku baax lañ comprendre ay xale yoo xam ne xamante nañ yooyu xam na loolu dong la loolu lañ sekk. Ndiak Mbaala am na ay samay xarit yu ko xam na keneen ki tamit Maguette am na ay xaritam yoo xam ne xamante ne loolu la ñoom du ma la yéene dara lu. et puis làmb ñëpp xamante ñun ñëpp a far ay tàkkusaan la rek ñun ñëpp a far ñun ñëpp a yéenante. ñoom dañuy am bis ma yéene leen ñu am ndam am na bis yoo xam du ma leen yéene parce que waa Pikine comprendre loolu dong la. combat bi ban combat la lay fàttali ci yi nga jot a bëre. non amul benn mooy fàttaliku moom franchement amul benn combat boo xam ne moom moo koy fàttaliku. loolu kon lu ma waxoon rek sama combat bopp la sama combat bopp la. combat boobu la dafa am ay défis yoo ci war a relever. non du défi xam nga day am bis yoo xam ne. day am non am na défi parce que yow yaa daan Gris Bordeaux taxaw ni affaire bi noo ko tuddee woon lamb ko la. non non lamb léegi sabaru bukki la. sabaru bukki. waaw sabaru bukki la. loo jékku fàdd. waaw loo jékku fàdd. falal toll. waaw falal lamb toll. waaye para ba nga ko jël ay rànk moo tax ma jël wala dafa am leneen lu ma kii moo fi des su ma bëreewu moom tey damay bëreewu moom suba comprendre. ma xam ne war na taxaw boo xoolee tey su ma bëreewu woon Franc ins bi kan la may jox adversaire boo xam ne potentiel boo xam ne moom laa war a am. waaw bu du Franc kan la. yow loolu nga teel a comprendre. non si bu du Franc kan la. il faut ma dem jaar ko il faut ma dem jëli ji ko parce que lamb bi fa la toll parce que dem naa ba bëri ji titre roi des arènes amatuma dara loo xam ne dama koy prouver. damay wàccaat defaraat sama carrière. comprendre loolu dong la. kon tey amul dara loo xam ne dama koy bañ ñun bu ñuy magante ay magante 4 ans la 3 ans la. 2 ans ñun ñëpp ñoo bokk kii comprendre. génération xëy na tamit dama leen njëkk a juk rek njëkk kii rek loolu dong la. mais jëflante Franc ndax yomb na. Franc bi nga gis ci Mbapat yi. gis ko ci arène bi bu yomboon déggoo kon lu ma lay wax. samay mag yee fi ñeneen ak ñeneen fi dem naa jëli leen man maa taxaw laaj Franc man kenn proposé wu ma Franc man maa taxaw laaj Franc kon conséquences yëpp xam naa ko dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla suturaal. est-ce que wax jëm waxoon taxul nga ni nañ ma ko jox Pikine mbër mënu ma faa daal. non non déggoo lu ma la dama teel a comprendre su ma bëriwul Franc dinaa bëri moom ëllëg ma teel ko ñu teel a dem ñu teel a jàkkaaroo buñ teel a jàkkaaroo am na ay année yoo xam ne revanche mun na amaat. comprendre nga comme yàgg Franc revanche. si da ngeen bëri ñaari yoon bëri ñaari yoon. si waaw xale buy bañ la kay su ma ko coppee day bëggaat ñaari waat beneen sens loolu donc ma teel ko xaar noppalal rek yombalal ko ñu teel a liggéey xaalis ñu ñaan ñëpp. ñëw nga si NG. bànn sa loxo bi ñëwaat nga fii bànn sa loxo bi. man gis naa ci benn vidéo benn waay bu dugal ci YouTube titre ni Ama dafa ñëw CNG. ak blessure. loxo bi day metti wala da ngay. non loxo yi dara mettiwul man maa am envie def ko dara mettiwul. maa lay nuyu boobu lay nuyu gars yi. waaw bu metti woon du ma nuyoo. waaw. xam nga man parfois mbëri bu ñu amee combat sax dama leen di seetaan ba ñu. waaye da nga gis naa loolu. waaw mais ñun ñoo far ñun ñëpp. tey ko lu ma lay wax rek tey gars yi seen liggéey lañ nekk. comprendre ñoom balaa ñoo yéene kenn di ko def lu bon yéene ko seen bopp. waaw man moom loolu laa mos a gëm si ànd moom laa mos a doxee esprit boobu. Parcelle te jóg nañ moom xam nga nag waa Pikine fi ñu toll Modou Lo nee na duma ba mu tëdd. waaw mais mooy yoon boo gisee tey loolu ma def mooy yoon xam na Franc dóor bi nga dóor Franc moom moo dugal waa Parcelle ci la. mais Franc dafa def drapeau Parcelle la yëkkati fu nekk c'est normal waa Parcelle yëpp jub loolu mooy yoon pour bis bi neex pour ñu taaral bis bi waruñu ko seetaan sa doom buy ju dem sa xare waroo ko seetaan benn yoon dana ko war a jox moyen yëpp moyen yu mu soxla yu Franc soxla yëpp waa Parcelle dañ ko jox parce que tey Parcelle couleur Parcelle tey budul mu lo après Franc nay wax dañ ko war a dooleel mobiliser lépp lu làmb bi laaj ñu jox ko parce que mooy seen champion. loolu c'est normal. am na ñuy wax ñu jàpp ne sax Franc Ama Baldé moom revanche am ak Modou Lo lay togg moo tax mu ne nañ ma jox Franc. non non du revanche boobu xam na moo ñëwuñu fii tey Modou Lo kon lu ma lay wax rek nit kon xam na kan lan moo amul. lan moo am nit échec amul damaa dem uti ji moo am uti ñàkk moo am. waaw waaye nit du échec amul ku yàlla bind koo xam ne day war a échec nit nag mun na dem uti ji amoo. na dem dellu na dem lijjanti ji leneen parce que dem uti ji waat ko loolu dong la pas nekk ay Modou Lo ay def dara Franc dama xam ne man dama war a defar sama carrière te xam naa si Franc la mun a jàpp pour ma defar sama carrière moo doon ma dem jëli Franc pour sama carrière pour sama yëfu bopp lan ngay leeral ci ñu ni moo la gën a màndi bëri waaw mais noonu la xam nga tey am ñu ni moo ëpp doole waaw loolu làmb ñaar la ñaar leen làmb ñaar ëppante la munoo wax ba mu ñaari mbëri tolloo doole wala tolloo force loolu munul nekk comprendre moom bu fekkee moom ëpp doole na jël déggoo ma ne nit ku am ku yor ne gaañ ku doylu moo ko yéem moo ko jaaxal waaw moo ko jaaxal ku yor ne gaañ ku doylu moo ko yéem dama doylu si lépp
pourtant yow aussi keroog nee nga ko maa la ëpp doole wax nga ba waat ni ko maa la ëpp doole fuuf maa la ëpp doole non làmb nekkul ay mën a moom dañoo war a gañante dañoo war bu ñu laalantee ku nekk dina xam kan moo bunt wala kan moo ëpp doole loolu la kon lu ma lay wax rek moom lu mu yor noonu doy na ko man lu ma gérer baax na moom ëpp doole la jël waaye du la seet soreetul quoi. ñu dafa mel damay gis sa kanam yow dafa mel na nga xeeb sax Franc. non man xeeb Franc su ma xeeb sama musiba waaw munu ma Franc munu ma ko wax dara wax dëgg yàlla lépp kon lu ma lay wax rek moom mooy lépp tey moo ma gën a compétir moo ma ëpp doole moo ma dàq mbappat moo ma dàq lépp comprendre loolu dañ ko koy jox loolu ku nekk ak sa jamono ku nekk ak sa temps la fii bis bu nekk am na fi comprendre nañ ñaan yàlla rek yàlla mu am sutura yàlla nañ yàlla suturaal wala seen waaw ba nga sumeeku moomu sumeeku waaw ngeen dongali ñu dongal ñu dem ñu jaxasoo rek laa dafa mel ni yàkkamti nga at bi génn seen diggante waaw ñu loolu parce que boobu bis boobu moom bërekat la man bërekat laa bis boobu ku nekk dafa war a wane sa bopp dafa war a kii dañuy laalante ku nekk wane loo mën mais est-ce que di ngeen mën a wane parce que te yow 30 secondes nga wax du ngeen fa egg moom 30 secondes la wax est-ce que di ngeen wane tamit non laa man daanee naa sa kii 9 secondes waaw Bébé Saloum waaw daan na yeen du mooy loolu amul benn problème si laam moom laa mi ne gis fii yu bëri yëpp dem 30 secondes. kon 30 secondes yéen ñaar mën ngeen ci wane njàmbaar xeex. bëri wane du amateur yëpp kontaan ci 30 secondes yu bëri waaw ndoxtu la rek par ndoxtu la rek bu tegee bu ma tegee mu teggi wala mu teg ma teggi loolu la rek. lan nga ci bëgg nga njëkk a teg wala. waaye man lu ma si jël arrangé na moom parce que ñaari fooy kon lu ma la rek baaxewu ma di wax boobu moo tax boo doo gis ay géwal yu nekk sama ginnaaw wala ñu ay xalamkat ay yooyu comprendre waaye man lu ma mënee xam naa ko. te xam naa man maay kat jaru may tagg sama bopp naa la nii ak nii kon lu ma la waxoon tey mënoo ma di ma sàcc ba pare naan ma maa lay sàcc. waaw tey di ma sàcc wala di ma def dara naan ma maa lay def dara loolu mënul nekk. man ku yoddu sa xet. waaw comprendre man tey su ma nee Franc yuuxu naa kon maa ngi bëgg Franc napp maa ngi bëgg a napp Franc wala naa ko ni laa mel maa ngi defuma dara maa ngi toog jàpp sama ñaambur gérer ba bis ba kon lu ma lay wax rek ñun ñaar ñëpp ay góor ay jantal nan lañ nañu wane lekk luñ bëgg. lan moo tàngal sa yaram ba nga waat ci signature. ban siyaar man yàgg naa waat xëy na dama sama bàmmeelu papa laa mosul waat rek waaye man yàgg naa waat signature sama sang bi ku ma gëm muy Serigne Sall Mbacké yàgg naa toog dogu ne barke Serigne Sall day ma comprendre waaye bii sama man lépp lu ma mel sama papa moo def jàmbaar sama papa moo def jàmbaar moo def lépp comprendre moo tax ma waat sama bàmmeelu papa. kon bi ngay waat dafa am lu yëg. sa yaram parce que yéen a waree le 16. non day mat moom la seet moom. ok lan nga wax waa diaspora bi surtout waa France. waaw nga xamante ne fa nga nekkoon de préparé wu. waaw seen affiche lay daw. waaw maa ngi woo sama waa France su mel ni waa Nevers bu ma nekkoon du gërëm sama entraîneur bu baax a baax gërëm ku su mel ni Bouba Diawo xam nga ku su mel ni Fawzeyni maa leen di gërëm bu baax a baax ku su mel ni Thio comprendre maa leen di gërëm bu baax a baax di leen sant ku su mel ni Babacar sama xarit Mopol. maa ngi koy sant bu baax a baax. Mopol fële du suba. xam na Mamar maa ngi koy ñaanal bu baax a baax borom tool Mamar maa ngi koy ñaanal bu baax waaye yàlla na suñu borom defal jàmm xam na ku si mel ne Yaya moom dafa jugee Paris ndax sama combat bi ñëw. comprendre maa ngi gërëm waa Paris bi yëpp di gërëm sama mag Pa Edi maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. comprendre di gërëm nag ku si mel ne Naar bu Tivaouane Peulh wax dëgg yàlla Naar maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa ne mu taxawoo si combat bi comprendre ku si mel ni Jëmil Nourou laa. maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Jëmil Samb maa ngi koy sant bu baax a baax di gërëm nag ku su mel ne Aline Fall comprendre na taxaw na si bu baax waa Aline Fall maa ngi koy sant bu baax di gërëm nag Del ku su mel ne Del Ivra sëñ Mor Thiam Del Pero sama grand Amady Badiane gis naa ne mu taxaw bu baax a baax si combat maa ngi koy ñaar xam naa ne moom kooku doomu Pikine la xam na ku su mel ne Aziz Teg Tànk maa ngi leen di gërëm baax di gërëm nag samay xarit ñoo xam ne ba ma àndee ñoom ba léegi ku su mel ne sama waa écrit ku su mel ne sama kër si Codé maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Codé yaa ngi insisté ci Codé de. comme gis dama xam lu baax a baax. ku su mel ne waa Saal ba yëpp maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Waly Seck jàpp na ci combat. waaw Waly moom sama ndig la sama lépp la ba ma jógee signature ba maa moom déggante ni comprendre moom sama ndig la maa ngi ko ñaan yàlla ko suñu borom defal jàmm. comprendre maa ngi gërëm jagu Europe bu baax a baax di gërëm nag sama xarit ku su mel ni Tafa Aramda xam nga ku su mel ni Bas Fada Gaynde ku su mel ni Lamine Tambadou ku su mel ni Maodo Diagne ku su mel ni Dou ku su mel ni Abdou Rabo ku su mel ni Abdou Ñaaya di gërëm nag sama grand Amadou borom États-Unis Amadou maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. gis naa ne mu taxawoo si combat bu baax a baax bàyyi ma biir bàyyi ma biti di gërëm ku su mel ni Kanji benn maa ngi gërëm Kanji bu baax a baax di gërëm Moustapha Kanji di gërëm waa famille Kanji bi yëpp
comprendre di gërëm waa Africa Paravirus bu baax a baax surtout maa nag sama waa koñ maa leen sant bu baax di gërëm nag sama équipe bu baax a baax gis naa nuñ taxaw ku su mel ni Joko Balde Babacar Balde ma xam ne Pogola comprendre Ousseynou Mané ku su mel ni Paa bi comprendre ñun ñëpp maa leen sant bu baax a baax gis naa nuñ taxaw combat bi yëpp ku lim juum nag gis naa gars yi yëpp nuñ mobilisé woo xam na di woo nag Baba Galle parking di woo Baba Galle comprendre gis naa nu mu jàppee ndax maa ngi koy mu gën a jàppal Abdou Ñaaña nag tout le temps du ma ko fàtte Abdou Ñaaña taxaw na si combat bu baax a baax waaw di gërëm nag sama mafia boo xam ne waa mafia Alparaz ñu doon bëgg na jine waa mafia Alparaz waaw maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax lamb ji seen affiche lay daw seen affiche.com waaw lamb seen affiche lay daw .com maa ngi woo sama fans yëpp ne leen kii code yi commencé nañ ko jaay maa ngi naan képp koo xam ne bëgg na Ama di bëgg gis Ama nu mu mel ak nu muy préparé combat gaaw nañ abonné yéen ñëpp waaw jënd code ni leen jënd code bi jaajëf l'explique pas ko Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 € donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul Sunubet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh